salaamaaleykum ñu ñëwaat suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di dala ba tey Serigne Aliou Niang sëñ bi ñoo ngi am mbégte di la dalalaat. ñu ngi leen di fay te di leen siyaar te di nuyu ñëpp di leen fay di leen siyaar bu baax wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah seex bi. sëñ bi émission bi passé ala dawme na lool sax. gars yi rafetlu nañ ko ci mbirum ngóor mi xam naa ne tey sax dinañ ci ñëwaat. waaye dafa am laaj yoo xam ne dafay ñëw te foog ñu wax ci. sëñ bi ñu bëri dañuy ñëw di laaj ci mbirum hépatite surtout hépatite B. waaw wàllum hépatique nag dina am lu ma leen si may yu am solo loox ndaxte doot na loo xam ne faj nañ ci fajati si. te it bëgguma ndax hôpital seen liggéey macha allah ndeysaan docteur daa ñëw ci man ne ma chaque jour nga sànni ñu xeer ndeysaan sànni ma leen xeer sax ndeysaan xam naa waxtaan bi may jàpp waaw kon seen liggéey bëri na njariñ lool am na solo waaye ndeysaan hépatique ñoom daanaka xawuñ cee kii quoi waaw ñun nag yàlla moo ñu ci defal sutura la ma waxoon rek laa lay waxaat état bu defoon ay institut yoo xam ne dañuy jël suñu médecine bi boole ko médecine moderne bi dina gën a am développement dinañ doon période boo xam ne ndax sénégalais la yàlla may ijaab ak faj ndax ki hépatique ñu Sëñ Aliou Niang bu wér dem ba ci docteur am ne ko diwa ma faj indil ko photo yi preuve yi yëpp kooku dañ ko war a jël yóbbu ko ba ci état dooleel leen moom bind ay kiiwam bàyyi fi waaw su ko defee ëllëg bu deewee xam-xam bi du fi nax saay ndax kuy dund da nga dee te ku dee ñu doon sak alal te kuñ doon sak alal jaay sak alal dégg nga léegi nag tubaab bi mën nañ ñëw jëliñoo ko de jëlaat ko suñu loxo comme que ñu ngi jël suñu garab yi léegi dem na ba yenn forêt yi léegi ñoom dem nañ ba ñoo ko moom presque ci Sénégal kon moo waral yu bëri war nañ ciy góorgóorlu gis nga kii ni mu tuddati kii bii nii ni mu tuddati hépatite xaw ma kii de mer la xaw ma salade de mer lañ koy wax xaw ma fruit de mer yooyu sa déedéet bokk am na ñax yuy nekk si biir géej gi tubaab bi dañ koy jël di ko wal di ko jox xale mu koy jëfandikoo di ko def ay garab xale yi di ko jëfandikoo ti ñun ñu ngi xulle tubaab yaa ngi ci ñëw fii Afrique Sénégal gi di ci tibb loo xam nit mënula ko misaal li ñu xam ci réew mi bari na de tubaab yaa ngi ko fii ñëw di ko jël di ko defal seen doom yi ñu koy lekk ñun ñuy jël li fa gën a yées di ko jox suñu doom ñu koy lekk kon ñun nañu fonkaat suñu bopp te fonkaat li ñu yoon ni hépatique nag moom mag ñi lañ koy fajee dafa bari lool mbaa xam nga ni carotte bii rek da cee baax lool waaw ndaxte moom mënoo tëb may ci nii nit ndax faaw mu ñëw ñu xam bosam fi mu toll ñu mën koo toggal garab mu jëfandikoo ko bu koy jëfandikoo di wér mais garab goo xam ne da nga koy jël même pas 2 semaines nga gis résultat yoo xam ne mosoo koo am mais loolu jarul état moom mu ñëw ñu toog ñu waxtaan ñu xool benn solution ñu ñuy def ba hôpital yi yëpp mu mën see dugg ndax ma ngi rey de ma ngi rey ak doole ñu ngi naan ay corona ak nangam ak nangam feebar yu sew yi ñu ngi rey buy bëgg a dee tension yeeg hépatique yeeg diabétique ma ngi xaw a rey nit ñi dégg nga kon nag nit ñi gën a góorgóorlu bu baax am na yoo xam ne bëgguma ko cee wax nii dégg nga ndax dafa doon yoo xam ne garab yoo xam ne bëgguma ñenn ñi dégg ko commencé di si abusé wu faaw nit ki ñëw ñu toggal ko garab dégg nga te di dénk benn mbir bu am njariñ na nit ñi di gën a xoolaat li ñuy lekk tey gën a góorgóorlu di bañ a toog rek nañuy doxantu même boo deful sport bu metti mais del doxantu bu baax boo lekkee ba noppi te di moytu guddi jot ngay lekk diwi tension yi ma ngi rey nit ñi ba doyal AVC ma ngi xaw a am naa fa galang goo xam ne kër ga ku ko takk doo AVC xale bi nga xam ne man dama ko jël jàngal ko xam nga lu mu koy joxe benn galang 10 000 te maa ko jàngal mais galang ku ko takk doo AVC dëmm du la jàpp ba ilaa yomi di galang laa rek bant bu ndaw la waaye gis nga boo ko takkee li ci gën a yéeme dëmm du gis nga ña naan ay gis nga galang googu laa la waxal mënuma koo génnee nii bokkul ak yeneen galang yi waaye galang googu ku ko takk doo AVC waaw te dinaa la may lu am importance ci AVC ku bañ AVC ñëwul ba xaj fu mu fekk xaj taxaw nga tibb takkandeeram sangoo ko nga xool doo AVC ba ilaa yow diin loolu yombul gis nga galang googu loolu lañ koy jëndee
ku ko takk doo AVC 10 000 francs ku ko waaw moom moo koy jaayee loolu. 10 000 francs man musuma koo defar ba koy jaay. xëy na jamono ñu dem defar ko ba koy joxe. waaw mais galan googu tey boo ko xoojee si ndox naan sangu ci doo AVC. saa nga takk ko sax bu la neexee. waaw moom moo koy def rek gars yi di ko takk. waaye traitement hépatite B bi day yàgg wala du yàgg. wala ça dépend si du mu yàgg si nit ki rek. ça dépend nag nit ñi xam nga hépatite cancer la jëm. hépatite cancer bokkul. waaw. waaye ci cancer la jëm. su yàggee si nit. déggoo li ma la wax médecin yi nag dañ la ci kii ba mu ju ñoom bu tollee si hépatite dinañ ci nekk di kii waaye cancer la jëm. ñun nag dañ koy faj mu jeex mu bàyyi la nga dem dundaat sa dund. loolu gën a noppale. ñu bàyyi la ba mu jub si cancer. dégg nga waaw sëñ bi nag dafa am lu ñu digoon loo xam ne foog ñu ñëwaat ci ndax émission bi paase ni ma la ko waxee ni mu dawee tax na ñëw ñi gars yi ne na nga ñëwaat si kàttanu sëy bi ndax dañ ko soxla lool. waaw kàttanu sëy bi nag luñ ci ñëw doyut te it dafa doon loo xam ni képp koo xam ne suñu borom dogal na ko nga koy jëfandikoo da nga am jàmm ba noppi yàlla dina la xéewalal gis nga képp koo xam ne suñu borom dogal na mu ut sungufu dugub. wala sungut fu sebet bu ñu sebetee ceeb ba noppi nga wut sunguf soosu. nga boolee ko xoromu Mali di ko jëfandikoo sa ngóor day dëgër këcc. xoromu Mali. waaw xoromu Mali di ko jëfandikoo. su ngoo gis nga xoromu Mali boobu boo utee bopp bët bëtoor xam nga bët bëtoor. mooy ki si ndax bu mag boobu di yëkkati bopp bee ka wàccee. nii rek lay def moom foog fekk. nga jël bopp bët bëtoor. lakk ko ba mu doon sunguf nga dëbb ko ba mu mokk nga jël xoromu Mali dëbb ko boolee ñaari sunguf yooyu boolee koog lem di ko jëfandikoo ngóor kenn du la ko gën a dëgërle. waaw. day wàcc lal bi moom. déggoo li ma la wax jigéen kay moom foofu boobu sax si ñi mu gën a baax mooy ñi nga xam ne seen jabar bu leen jegee ñu sori lal bi mooy ñi nga xam ne foo la fekk si saako yi lañ jëm waaw ñoom moom dañ leen duuma rek ci kaw moom waaw ñooñu moom tey boo leen ko koy jox ñu koy jëfandikoo wallaahi kenn dootu leen duma te kenn dootu leen mëneeti si kaw sama technicien xam naa dina ci wut waaw wala ñu koy def léeg-léeg muy jël sombi gerte di ko def di ko jëfandikoo baax na ñi nga xam ne dañu ñàkk mën niyu waaw góor ñi nga xam ne dañoo ñàkk mën niyu te dinaa leen mayaat beneen mbir ñama ko mbaa xam nga ni ku koy booleeg poobar di ko naan doo ñàkk mën niyu ba ilaa yow bi ñama ko waaw sungufu ñambi bi boo ko booleeg sungufu gerte di ko maq doo ñàkk mën niyu ba kora ngay dee te sa ngóore day dëgër këcc sungufu mboq boo ko jëlee boole ko xorom di ko jëfandikoo doo ñàkk mën niyu waaw yooyu yomb la te mag ñi dañ ko daan jëfandikoo ñun kay xanaa kay léegi ñoo bàyyi sax suñu yoon. waaw ak engrais yi bëri léegi ni muy demee si aliments yi. moo tax waaye yooyu yu am solo la. nit ñi gis nga awra si ñeel ku ko togg lekk ko sa ngóor day dëgg ba oto kala ngay dee te kenn mënu laa takk xale ba jàpp la même awra nag wala awra gëléem ku ko togg lekk ko di ko jëfandikoo ko doo ñàkk awra ba kala ngay dugg ci biir bàmmeel kàttan waaw doo ñàkk kàttan doo ñàkk kàttan am lu ñuy dagg ci awra fas góor gu ko takk du daanu tànk wàccewul gàllaaj gi du daanu yooyu nag munuñ ko xëjaak kooku moo xam naa ne gars suñu seetaanee émission bi damaa ragal ni suba gis ab fas la rek boo ko seeree boo ko wàccewul doo daanu boo demee bu bëgg a daanu rek da ngay desserré mu wàcc bu wàccee rek nga mën a normalaat doon nit normal ba ni ngay daanoo waaye doo daanu waaw macha allah dégg nga gerees yu yeew it ku koy diw sa awra bi day ngand rek waaye du tuuti mukk waaw mukk munu ne dégg nga waaw neefere mbaam boo utee neefere gi njëkk génn jël ko boole ko kii dëbb ko suul ko sa suuf awra sa awra day dëggal këcc te bu gàttoon dana gudd waaw te na góor ñi di tëmbal léeg-léeg guddi gi te bàyyi tuba yi seere yi di toog fu féex ngelaw di leen dugg dafay baax loolu ci ñoom dégg nga loolu na ko gars yi di jëfandikoo bu baax dégg nga waaw gis nga awra bëy kii gereesu bëy asafura gereesu bëy ku ko jël boole ko qualité diw ko sa awra doo doyal jigéen mbaa xam nga loolu bu daanoo day yéegaat gëkkër ju compliqué ngi noonu kooku day bëgg jigéen waaye nag na mayta di doxaan lu bari waaye tey gëneel su bëy rek mu jël ko di ko diw awraam guddi gi mën na faa am juróomi kii mais du doyal waaw jigéen moom du ko doy moom ci àdduna dégg nga loolu ku koy jëfandikoo lu baax loolu la ci wàllum yokk même pitax bii nga jël ko togg ko toggee ko poobar gu bari lekk ko sa awra day dëgër këcc te doo doyal xorom polle ak jinjeer ku koy def si ataaya doo ñàkk ngóor a mukk
waaw yooyu yomb la ñun kay ñun ñoo compliqué rek waaye ngóora moom loolu moom la kay may moom daanaka du dara. du dara jinjeer bi tey boo utee bu tooy bi ñu walal la ko defal la ci limon nga boole koog lem di ko jëfandikoo da ngay dëgër kicc. ngóora gu dëgër ngay am te doo sonn. dégg nga yooyu na ko góor ñi di jëfandikoo bu baax. te jigéen ñi nañu bàyyi yenn ñi di produit yi ñi def seen kanam. waaw déggoo ma ne la ku bind ñetti bismillaahi rahmaani rahiim yu bokkul bu góor bu jigéen bu ngunu gaana. nga booleeg jigéen ju ko booleeg banaana diw ko ci awraam li ci des mu lekk ko. dana yëg ba neex te jëkkëram buy sëy moom day neex. dégg nga diw leen ni si awraam leen ni mu lekk ko. day yëg ba neex goo xam ne mosu koo yëg. pour jigéen ñu dul yëg ba neex am na ñoo xam ne jongo jigéen moo leen koy def. am ñoo xam ne dañ ko juddaay am ñoo xam ne ndoxum siti moo fay tàng. ba góor gi bu amee kii pénétration. muy tàng di métti. kooku dañ ciy ñëwaat wala bu góor gi demee ba àgg. lu mu fay bàyyi noonu daf koy xasan ba noppi boole ko xasan goo xam bu demul si toilette raxasu du am jàmm. dégg nga kooku ndoxum siti lay faju boobaa day accès si daal yi ñu defal ko garabu siti yi. mu jëfandikoo ko dégg nga wala mu koy raxas ak nem waaw dégg nga. waaw kooku sëñ bi dañ ciy ñëwaat ndax kii la wala xobu xottu biteel. waaw fu ñu duggee côté boobu dafa la ci jàngal bañ doy xobu xottu biteel. boo koy jël di ko suuroo sa kanam jigéen ju koy def kanam gi day nooy ba noppi kanamam day guus. kanamam du tooy ba mu ëpp waaye du wow. day guus. te jigéen muy guus moo gën mu tooy ba mu ëpp wala muy wow. waaw dégg nga boo demee si téere da la koy jàngal naan la jigéen mu tooy ba mu ëpp gënul. waaw waaye mu wow koo ngay gënul. waaw xobu xottu biteel mu koy suur awraam da koy guusoo. waaw kooku dinañ ci ñëw si jigéen bu dul yëg bànneex. comme ni nga ko waxee noonu si yeneen émission dinañ ci ñëwaat. kii bi adresse bi moo nekk noonu ñu nekk benn braak wet hôpital Yagg Maar bi ñu leen ñaan ngeen abonné si suñu site bi téléphone yi ñoom ñoo nekk noonu 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 di leen jox rendez-vous si suñu beneen émission waxtaan si